nekkee à droite Bou Siteu moom moo nekkee à gauche ñu ngi lewtoo ñoom ñaar cokaas na léegi cokaasaat na moom Bou Siteu ñu ngi lewtoo xeex Fils de Tigre doon na Bou Siteu doon na Bou Siteu doon bu ngi xeex Fils de Tigre laay la jàppante nañu mais Bou Siteu mi ngi bëre jàppante nañu mais dafa mel ni dafa desee suivre nag moom Fils de Tigre parce que nii Bou Siteu def léegi dafa mel ni dafa xawoon a jaxasoo tuuti. waaw dafa xaw a jaxasoo parce que coono daf ko dab quoi ci biir combat bi. laa ilaaha illallah waay Bou Siteu. waay Bou Siteu waay Bou Siteu bay bal la. Bou Siteu door na Fils de Tigre. bay bal la Bou Siteu. ndeysaan lu waay doon na mu dëgër dëgg la. waaye boo ko gëstuwul. waay Bou Siteu a ngi nii waay. xoolal Bou Siteu. lii la ma waxoon de. waay nee na bopp bi waay. laa ilaaha illallah. waay nee na affaire bi xel bi la. laa ilaaha illallah. nee na bàyyi naa publicité yi. laa ilaaha illallah. bàyyi naa lépp. Bou Siteu door na Fils de Tigre mu daanu. bett na ñu bari. bett na ñu bari. laa ilaaha illallah. moo waxoon naa la combat bi la ma Sénégalais yi di respecté combat bi waxoon naa la Sénégalais yi promoteur yi si lañ may respecté fay ma li ma war a fay. mais da ngaa yàqatu liggéey wala lu xew. moo dama bàyyi sama jabar champion la Fa Bintu maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla dol muñ sama jabar moo dafa sonn moo dama tegale 4 défaites sama jabar déglu ne Fa Bintu maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm champion la ñaari doom la am moo yi jàng moo su ma la nëbbul moo Ada Fass Liss Ndiago ku si daanañ moo nee na Ada Fass Liss Ndiago lu mu wax nee na Ada Fass Liss Ndiago kenn lañ bëre waay Bou Siteu ndeysaan mais dafa mel ni daf ko gaañ waaw booy bi dafa blessé parce que xam naa ni est-ce que loxo bi simmeekuwul. ba xam nga ne booy bi catoo ko jàpp. waaw bilaay ndeysaan. booy bi catoo ko jàpp. départ am fii. coow li. cat baaxul. Bou Siteu jooy na. ndeysaan bu jooy na ndeysaan. dafa blessé way Serigne Ndiaye jël si na ko ndeysaan. xam naa ne loxo bi ndeysaan na mu baaree la. loxo bi dafa mel ni dafa déboîté wala. Bou Siteu jooy na. en tout cas am na lu nekk ci loxo bi. looloo taxoon muy daw di génn saako yi. bu la Serigne Ndiaye amatul jàmm. ndeysaan billaay. waaw buy bëre moom buy bëre baayam nii lay sonn. bàyyi Fils de Tigre bu Serigne di bëre nii lay sonn. c'est très normal. ndeysaan ku dem Fass tey neexul. lamba ngi nii. ku dem Fass neexul tey. ndeysaan Moustapha Gueye kenn du moom. ndeysaan li mu def ci la meilleur. li mu def ci lamb ji mën a bëre. mën a prise. def lit goro-goro-meen nekk ndaanaan. bëri fekk ay champion tër leen. non tey ji kii man pour man comme li nga wax rek Fils de Tigre. booy bi cata ko topp. mais yaa ngi woon ba jaxal say supporter. waaw nañ ko gën a fonk. nañ ko gën a sàmm. yokk doole yokk maas. xale baa ngi noonu. xale baa ngi nii moom Baba Jaxal. doomu sam-sam la. nee na damaa ñibbi ci samay mbokk. ndeysaan damaa gis ni tey. mu nga ca 100% ba. booy bi dafa wàññeeku liggéey na samp na béjjën bi. ndeysaan. Tapha Tine dafa teel a dugg. Tapha Tine dafa teel a dugg si biir. waaw daa bëgg bis bi boo bëggee bis da ngay teel a jóg waaw da ngay la nga dem jóg. waaw. mais Albarka. ndeysaan Tapha Tine a ngi noonu.
Tapha Tine ngi noonu moom ndeysaan Tapha Tine waaye yow mi ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan tey Bou Siteu bett na ñëpp ci journée Albourakh bi tey journée bi yéeme na journée bi doy na waar journée jàmbaar production tey lii ñu ñëf rëy na waaye seen bis mi ngi bëgg a ñëw Albourakh waaye journée bi tey doy na waar tey ñëpp wuy si noonu ndeysaan Baba Jaxal ngi noonu ci biir géew bi xool ko nga xool ko gis ci moom mbër xool ko daw na def na 100 mètres Baba Jaxal ngi noonu mbër a ngi ci moom mi ngi wane ni gàlla jàpp ma koo koy wëndëng bi ndeysaan sama xel dem na ci siraamu Xaadim Ñang ndeysaan doomam la kan la bëgg sama xel dem na ci Xaadim Ñang ma nga ca Amérique Baba Jaxal la bëgg mbër a ngi ci moom kii mooy Mourou Baye Ibra ndeysaan doom la ci sira ndeysaan ak def benn xale moo ëpp doole. la ilaha illallah. waaye Sakane léegi noonu Baye Balla Tapha Tine nga xam ne moom it tey li ko war ci bis bi bari na. ndeysaan Tapha ngi noonu. waaw incha allah mais booy bi ngay bëree tey. champion la jàmbaar jox nañu ko cër. waaw dañu naan yàlla suturaal ñu may ñu ndam seen buy. waaw tey booy buy neex ne. ñu xeex ba naaw. buy indee bëre. ñu bëre ba naaw. mu daan ko jël bu rëy incha allah. tey Bécaye. waaw mais Anaconda. Baye Darou. dégg naa leen. ci loolu. merci. Baye Darou noo ñëwee tey. nooree ni rek nooree ni. yaa salaam rek. tey Baye Darou. mais doomu taxu. li mu wax. jàmbaar lan la nuy dil tey. ndeysaan laa ilaaha illallaah ay waay jàmbaar production jërë ngeen jëf waaye seen jëf ci rëy na ndeysaan le PDG de jàmbaar Mansour Ba sama xel dem na ci moom xale boobu lu mu am yaram moo ko may xale bu yaru la ba pare tranquille ndeysaan mais booy booy la laa waxoon léegi mais li nga la waxoon dama la am lu ma la waxoon sànq nee naa la Baye Balla man fii du sama place. waaw man Baye Balla man mbër laa. waaw tey te Baye Balla guddi yi. tey def na lu rëy. booy am nañ problème. waaw booy am nañ problème bu rëy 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 danañ xam ne Baye Balla combat bi dafa am lu ma waxoon dinaa ne combat dama ne woon combat bi. waaw si la ma waa làmb di respecté si la ma promoteur yi di respecté fay ma sama kase. mais Baye Balla kontaan naa si yow trop. tey damaa gis tey nga indi xeex indi bëre Bou Siteu fan nga préparé combat bi tey. ah combat fu ma nga préparé la muy Tivaouane Peulh sama mag moo fa jëndal beneen kër muy Amérique mu jox ma kër gi. ma indi sama waa koñ ñëpp sama waa koñ maa leen di sant bu baax a baax a baax sama booy koñ ñëpp seen lépp lañ bàyyi ñëw koñ ba ñëw Tivaouane Peulh di fanaan ak man di yeew ak man di ma yee fajar ñuy matinaa la man xamoon naa ne booy bu ñu bëree woon 10 combats dama koy duma daal. mais dem nga ci moom gis nga ko lan moo ko dal. dama ko dóor loxo bi simeeku. dama ko ipirikul ko. muy daw di gis bi mu mbas dal fii nii loxo bi simeeku ma gis ko ne mu bàyyi si la daw ipirikul ko daw sàcc. mais félicitations tey da ngaa bëre. waaw tey dama bëre. ku taxawati ne Bou Siteu di mbër. ma digaale ko ak ñoom waay gars yi. champion nga waay kontaan naa trop. ah Babacar. am na loo ma waxoon keroog. am na lu ma la waxoon
ndeysaan Jantal Mara moom moo ko indi Jantal Mara ko indi. defaguma dara ci lamb. ah defaguma dara. daa liggéeyoo. amaguma 30 ans xale laa. dañ ma ay yu bëri. mais dégg naa Bou Siteu fu mu dem pour ñu ñaanloo ko ñooñu daw. dama ne la. Bou Siteu barki Serigne Saliou wax bu du dëgg yàlla ma Serigne Saliou gën a. mooy lan. am na ay Mara yoo xam te ni dañoo jëloon jaay Bou Siteu jox ko ngemb rouge blanc barki Seexul Xadim daanaka moom ngay ngembali man maa ko jox ne sama ngemb sama kër la Fra maa ko yóbbu ngembal ko man ceddo laa kenn mënu ma nax ci géew xale laa nag mais alpulaar yee ma yar. Bantamba lañ koy yeggale. ndeysaan Jantal Mara ngi noonu. cey bi combat. ndeysaan